dëgg yàlla yëguma. léegi candidature bu Ousmane Sonko ndax yaa ngi koy bàyyi xel. non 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 candidature Amadou Ba laay bàyyi xel. munoo jàpp ne adversaire principal bu Amadou Ba mënut a nekk Ousmane Sonko. dama ne man Amadou Ba laay topp Macky nee na ñu topp Amadou Ba leneen intéressé wu ma neex na xanaa ah. toogoon nañ fi quand même nga am ay révélation yu bëri yoo defoon si Ousmane Sonko moo tax mënul ñàkk bu ñu fi ñëwaatee. mos nga maa dégg ma def révélation. di amoon ay kàddu yoo jëloon yëkkati ko si côté Ousmane Sonko mosoo koo lijjanti. mos nga maa dégg ma tudd ko. mos nga maa dégg ma tudd. dama ndax bëgg mos nga gisam dégg ma tudd ko man Macky Sall laay tudd. mos nga maa dégg man du ma tudd du ma wax ci lu ma intéressé wul man ci lu ma intéressé ki laay wax ci Macky Sall laay wax Macky Sall nee nañ ma toppal leen ma Amadou Ba ci maa ngi ci Amadou Ba ak li ñu may réalité ci dëkk bi lu ma intéressé wul lu ma am na détails yoo xam ne man jëmaliwuma fenn yóbbuwuma fenn yóbbuwul fenn sama dëkk lu ma jëmaliwul fenn yóbbuwul fenn sama dëkk lu ma ciy wax te leen xam nga man daal bëgg naa ñuy wax ci lu am njariñ